cëy yàlla noonu nag la Sadio ak Galaay daldi àndee di waxtaan di jàngi di wàcc dem na sax ba seen njàng mi demeetul noonu ndax seen bëgg-bëgg yépp ñoo ngi ko wéer ci football bi ñuy def ginnaaw bi waa jooju nga xam ne moo ñëwoon waxtaan ak seeni wayjur ngir ñu dugal leen ci club mu nawetaan bi nekk ci koñ bi loolu yokkoon na seeni bëgg-bëgg ak seen yaakaar ci seen ëllëg seen avenir ñu teg ko ci football Sadio ak Galaay wuute lool dëkkuwaay ndax ki nga xam ne moom mooy Galaay baayam mooy magu kër gi yor bitigam di daan doole yaayam ak baayam na ci wetam di ko jàppale ba tax na seen dépense doyoon na ñuy lekk lu baax di naan lu baax waaye ki nga xam ne moom mooy Sadio yaay ji dafay góorgóorlu rek léeg-léeg jamono jàpp ko lool bu añee du am lu mu reeree wala bu reeree sax du am lu mu ndékkee waaye ci kaw loolu muy ànd ak gore gu mat sëkk ba tax na kenn xamalu ko ñàkkam wala amam ndax dafa nekk ak ay nawleem su xëyee ŋàbb paanam dem wuute jën ca géej ga su ñëwee saam ko di jaay boole kook di jaay la jum Sadio ak yaayam xale bu déggal yaayam te topp ay ndigalam tax na mu xool bu baax li muy wax li muy def ak fi muy teg tànkam waaye Galaay papaam ak yaayam dañu ko bëgg lool ndax mooy seen taaw bu góor donte ne nag am na sax mag bu jigéen waaye moom mi di Galaay nekk na koo xam ne itam papaam ak yaayam dañu ko jox cër lool bàyyi ko ak sagoom mooy dund ci ak responsabilité gu mat sëkk kilifteef gi lu bari dañ koo bàyyi ci loxoom mu koy doxal maanaam topp ñu ko ci lu bari te itamit bàyyiloowuñ ko xel lu bari ndax jàpp nañ ne xale la bu ñu yar ba mu màgg toll ci buntu àddunaam waaye nag xam bu baax fan lay teg tànkam ñi wéyal di dund ci loolu ba nañu leen jëlee ca fa nga xam ne mooy seen club bi Maxi bi njëkk coow la bari woon na loolu bi ñu déggee ne ñaari xale yi bokk nañ ci équipe bi ginnaaw bu ñu leen inscrit ñu am seen premier match nawetaan beneen koñ di daje ak seen koñ boobu nga xam ne fa lañ dëkkoon noonu nag ñu jàmmaarloo ci football waaye xale bii di Sadio ak Galaay wane ak njàmbaar gu mat sëkk ca match ba ki nga xam ne moom mooy Galaay gaaw lool am vitesse boo xam ne jéggi woon na dayo ba tax na ci attaquant yu gënoon a fort ci la bokk niki noonu Galaay itam moom it gaaw lool am vitesse am waaye boo ko paasee bal bi même bu ko dugalul itam du ko yàq dina fexe ba delloowaat ko keneen ci équipe bi macha allah seen milieu terrain bi ba ci attaque bi lépp baax na noonu nag ñu wane seenu njàmbaar seenu xarañte ak seen potentiel ci football bi taxoon na waa club bi gën a am yaakaar lool ci ñoom ak cofeel ba tax na sax ñoom ñaar ñooñu amoon nañu ñenn ci seeni morom yu nekkoon ci équipe ba dañu daan fiir ci ñoom la tax ñu daan fiir mooy dañoo gis njàmbaar gi ñu feeñal mu wóor leen ne leen ñii buñ fi yàggee lépp luy cër ak dayo ak tur wu ñuy coowee ak footballeur bu jàmbaare ñoom ñoo ko nar a jël ca stade ba seen ànd ba nag tàmbalee am njariñ lool nit ñi tàmbalee na bàyyi xel am yaakaar lool ci seen ëllëg ñoom ñaar loola nag tax na seen yaay am yaakaar lool ci ñoom Galaay su wàccee yaayam daf naan ko góorgóorlul de fi international yi nga xam ne ñoom ñooy footballeur yu mag yi am dayo lool teral seeni wayjur àdduna yépp xam leen fa ñu àgg mën nga fa àgg ndax lu seen wayjur yee liggéey naa sonn naa lu ko raw ci sa kër baay gi kon war ngaa mën a am lu baax góorgóorlul te nga yokk sa jéego ci wàllu liggéey bi mbir yi nga xam ne ay nécessaire la lu ci mel ni ay dàll ak kawas ak jumtukaay yi ñuy entraîner yi nga xam ne club bi du la ko jëndal yaa ko jëndal sa bopp ki nga xam ne mooy Galaay manqué wu ci woon dara lépp baayam ak yaayam ñooy góorgóorlu ba wutal ko ndax yaakaar gu ñu am ci moom wuteeg lool nag ak Sadio
Sadio moom yaayam daf koy digal ne ko sama doom góorgóorlul te lépp loo xam ne sa baay doon na ko bañ rekk waaye nanga ko bañ ndax ko gore woon la daawul jël alalu jàmbur soxlawul woon dara bëtam bi jëlu ko woon teg ko ci kenn amu boppam doyoon na ko sëkk te gore woon na màndu woon na fexe woon na waxtu julli du ko raw fexe woon na ba sàmm jëmmam bi ak ay cëram ak làmmiñam ci lépp loo xam ne lu baaxut la ndaw lu bëgg a avancer dafay moytu sobe moytu lu ko yàqal avenir am ba tax na am naa ci yow yaakaar lool waaye nag na nga yokk sa góorgóorlu lépp lu bon bu ko xool bu ko jegee daw ko loo am xam ne moom nga am loo ñàkk itam xam ne moom nga ñàkk. noonu ñu dellu ci seen entraînement ya coach bi nga xam ne mooy entraîneur bi woo leen ñoom ñaar daal di waxtaan ak ñoom ngir ñu changer li nga xam ne mooy seen ay jumtukaay yi ñuy waajale ne leen fii nag club la li nga xam ne moom mooy dàll yi ngeen di sol ak kawas yi ak yenn sile yi ngeen di sol ak yooyu da ci am yoo xam ne club bi moo leen ko jox mais am na yoo xam ne yéen a koy wutal seen bopp ba tax na jox naa leen fii ak semaine bii di ñëw balaa ngeen ñëwaat entraînement ni ngeen wut yépp ba mat sëkk ndax dégg ngeen ñoom ñu ne ko waaw ba ñu delloo ca seen kër ya ki nga xam ne moom mooy Galaay ni ñu leen ko waxee woon lépp lu mu soxla ci jumtukaay rek ay waajuram dinañ taxaw ngir mu am ko waaye Sadio bu ko waxee yaayam day am problème lool léeg-léeg sax du bëgg a wax yaayam lu nu mel ndax gis na su ko waxee mais bi dafay jaaxle lool ngir wutal ko lool ndax nit boo amul loo lekk naka ngay amee loo jëndee ay yére wala ay dàll ba tax na sax moom Sadio des fois du ko bëgg a wax yaayam waaye day gëm rek wax ko yaayam bu ko defee yaay ji dafay jaaxle lool ndeysaan du xam ana nan la war a def benn bés ki nga xam ne moom mooy yaay Sadio daal di gëm rek ne xaaral ma dem seeti ki nga xam ne moom mooy papay xale yi muy magu papay Sadio bi nga xam ne mooy papay Galaay ca butigam ba ngir waxtaan ak moom te mbir moomu nekkoon na lu diis ci moom ndax bëggul woon góor googu xamal ko dara ndax am na fu ñu jot a jaar ñoom ñaar waaye bëgg-bëgg Sadio ak bëgg lu neex doomam ak xol bu naqari bi mu am ci awaniiru doomam bi nga xam ne war na am ay jumtukaay yu mu entraîné te mënu ko am mu xam ne bu dul dara nag kii mook baayam ñoo bokk ndey ak baay mën naa dem waxtaan ak moom noona mu ñëw ci góor gi fekk ko bitigam nuyu ko mu jàmm sant ak moom ana xale yi mbaay ñëpp a ngi ci jàmm mu ne ko ñëpp a ngi ci jàmm mu ne ko man de diw dama fi ñëwoon pour ñu waxtaan mu ne ko mbaa jàmm la mu ne ko jàmm la mbirum Sadio la mu ne ko maa ngi lay dégg mu ne ko Sadio de seen coach bi muy entraîné di ànd ak Galaay entraînement bi maanaam entraîneur bi daf ko wax ne ko dafa war a wut nangam ak nangam ci ay jumtukaay yu muy entraîné ndax dafa am yoo xam ne kat falaa bu da mënta ñàkk ngir mu wut ko am na yoo xam ne nag ñoom ñoo leen koy jox te jamono xaw maa tënk lool nag ma ne naa ñëw rek wax la ko bi mu ko waxee paa bi na tekk 2 minutes daal di koy tontu ne ko waaw dégg naa li nga wax dinaa ci bàyyi xel fi mu ne day dëkk bi xaw naa sant nangam daal di kal ab kalam comme exemple bu doon man ma ne dëkk bi de sant na Jóob noonu nag mu ne ko waaye lii ab 2000 francs la maanaam 4 téeméer la man nga cee jàppandi rek bu ko defee bu moo fi dajalaatee dara dinaa la woo incha allah wax jox la maire ba am na lu ko naqari lool ndax 2000 francs teraanga la tuutiwul teraanga du tuuti te nit kenn du ko xeebal alalam waaye gis na bu baax kii di Galaay li mu soxla ci jumtukaay yépp moo ngi koy am te kenn jox ko dul baayam waaye noonu mu koy jox sagaru 2000 francs te xamal na ko soxlaam fajalu ko ba noppi jox ko loo xam ne mënu ko koo delloo ba mu génnee boutique ba ay rongañam génn lool mu daal di jooy yoon bi yépp muy xalaat. jeunes yu bari ñoo ngi ñàkk seen avenir ngir foowe gi ñuy foowee seen bopp ndax soo ko xasee tàmm mën nga dem ba am soxna sax mu indil la ay gàllankoor yu rëy teg ci yàq sa avenir lëndëmal sa bidiw tëj say buntu ba doo mën a am dara sori la sa borom ba dara ci ak leer dootul nekkati ci yow boo sàggantuwul nag mujj gu ñaaw ngay am kon foowee sa bopp maanaam masturbation baaxul kon seetaan vidéo ay nit yuy sëy ngir yëkki bànneex ak njaalo yii yëpp bu nekkee ci yow gaawal def ay pexe ngir génn ci lu ko may di nga dellu ginnaaw say nawle yëpp raw la bàyyi ko définitivement bu denc ci yow lu jafe la lool
waaye Ibnu Bachir mii di borom mos dolli ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew ci xam-xam bu sell te yaatu bi ko ci yàlla defal boole ci efficace lool ci nim koy fajee boo jëlee ci garabam yi 2 ba 3 fan nga tàqalikook foowee sa bopp ak seetaan yu bon yooyu ak njaaloo Ibnu Bachir borom mos dolli turam tàmbale siiw ñëpp daw di ko wuti ji ngir paj mu efficace bi mu am ci wàll wi ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone yi 77 284 63 22 wala 78 521 63 95 Ibnu Bachir borom mos dolli yéen ñi jaaxle woon ci mbir yi na seen xel dal. di wax naan ci àdduna moo doy waar kii nga xam ne sama borom kër ak moom ñoo bokk ndey ak baay muy magam sama borom kër bañalu ko woon dara te moom lu ne la ko daan teg te sama borom kër génn àdduna doomam ne fi di ànd ak doomam ñu maase mu waroon na jàppale sama doom. lii nga xam ne tey maximum su ma dajale woon lu toll ak $1,000 wala sax $10,000 xëy na dinaa ci mën a jënd li ma soxla waaye $200 lan la man mu jox ma 2000 francs yi nee naa ko jox te xam na ne du ma fi ñëwaat te du ma woo loolu kay mooy jëlal 2000 francs yi rek lii laa la mën a jox. yàlla baax na 2000 francs yi sax yàlla dogal na tey amuñu lu ñu reeree dinaa ko jël 1000 francs yi ma jënd ci fonde ak suukar. ndax Galaay su entraîné tey ba wàcc xam naa dina soxla lu mu reeree bu ko defee yeneen 1000 francs suba su ma xëyee fajaru dem ca tefes ga jënd fa jën su ma ñëwee jaayaat ko ndax ma am ci bénéfice dinaa góorgóorlu ba jàppale ko ci li mu soxla mu am ko. noonu nag mu ñibbisi ci kër gi amul jaaxle lool ndeysaan dëgg mu ànd ak xalaat. noonu Sadio daal di agsi fekk yaay ja fa mu toog mu ne ko yaay lu xew mbaa jàmm mbaa lijjanti nga kii yooyu équipement yooyu. yaay ji ne ko toogal ñu waxtaan mu daal di yegg toog ndaje ne ko wax dëgg yàlla de lijjanti naa ci sa baay diw laa demoon ba ma fa demee waxtaan ak moom 2000 francs la ma jox. mu ne ko 2000 mu ne ko waaw mu ne ko waaye garaawul xëy na loolu moo tolloog am amam dinaa ko comprendre waaye fi mu toll nii dara defee newul 1000 francs yi dama ko jël ngir jënd ci fonde bu ñu reeree yeneen 1000 francs yi. su ma xëyee dem tefes gi naa ci jënd jën bu ma mën a jaay ngir mën ci am bénéfice bëgg naa góorgóorlu ba wutal la équipement yi nga soxla. Sadio xool yaay ji yaramam daw lool mu sëgg àddunaam sori ci li mu jot a gis situation yooyu ak ni ko rakk baayam boobu seetaanee magu baayam boobu bokk seetaanee mu daal di ne ko yaay amul solo wala neexee sax 1000 francs yëpp mën nga ko jënd lu ñu reeree amul problème man su ma entraîné baax na su ma entraîné wul baax na wante. waxoon na ma ne ma fekk jënduma équipement yooyu du ma mën a tàmbaliwaat te Galaay moom xam naa jënd na mais dara dinaa xaar rek yaay yu xol bi naqari lool ndeysaan waaye mu gëm yàlla lool ànd ak muñ xam ne fii àdduna la lu la fi yàlla may muy sa wërsëg lu mu la mayul nga xam ne lii du sa wërsëg waaye nit day sabablu lu ko yàlla may ma xam ne loolu lay wërsëgam ndeysaan. noonu nag bi ñu doxalee 2 fan un jour ki nga xam ne mooy Galaay daal di ñëw ci Sadio ne ko Sadio yow laay xaar de pour ñu dem entraîner mu ne ko yii fi mu ne kay mënumaa génn ndax yaa ma gën a xam équipement yi ma war a wut amaguma ko yooyu ñoo ma téye. Galaay ne ko doo ko wax sama papa mu wutal la ko mu ne ko amul problème mère bi wax naa ak moom mais moom dana na xaar rek. am na lu mu ko jox sax mais nee na xaar Galaay nag loolu xaw koo naqari mu ne waa baax na man su ma wàññee ko dinaa wax ak sama papa lu ñu mën a jàppale ñu jàppale la même man su ma mënoon a changer sama équipement yi def ko 2 sax dama koy def 2 nga am parce que man ma ànd ak yow ñu dem sport moom laa gën a amee fierté ma di la fi bàyyi di dem. noonu Galaay ne ko Sadio ne ko amul benn jafe-jafe mën ngaa dem rek man beneen yoon yi fekk mu équipement yi dinañ ànd dem mu ne ko baax na maa ngi dem. xale yi bëggante te yàlla tax amuñu benn woor ak mbañeel gu dox seen diggante ndeysaan noonu ki nga xam ne nag moom mooy Galaay daal di wéyal aw yoonam dem entraîner fekk ay moromam ànd ak ñoom léegi xale yi tàmbali nañoo intéressé wu ci moom di ko jox yitte bu baax ndax gis nañ ne club bii di nawetaan bii nekk ci seen koñ bi di club bu nawetaan bi moom ak doomu ndeyam bii di Sadio jàmbaar lañ ci lool waaye bis biñ ko gisee mu ñëw te ànd toog Sadio xale dañ koo jegee di waxtaan ak moom mooy seen morom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci koñ bi
noonu mu tàmbali di jaxasoo ak ñoom di fréquenter ñenn ci ñoom di ñëpp nag mais am na ñoo xam ne ku leen fréquenter li ñuy dund rek lañ lay imposer am ci kenn ci ñoom koo xam ne moom wàllum gelantu ak wàllu soo yi man tey soo bi laa jàpp soo bi sama soo la gel bi sama gel la yooyu daal rek lay waxtaanee te xale bu ndaw la boo xam ne day entraîner bëgg avenir am mais affaire gelantu kese moo ne ci bopp bi bari ci yëbbaale xale yu bari noonu nag yu mu tàmbalee waxtaan ak Galaay ci loolu Galaay di xaw a résister ndax Galaay Sadio mi muy àndal Sadio jikkoom loolu bokk ci waaye Galaay xam ne xale lu góor la rek dafa war a def ni ay moromam yépp noonu waa ji nga xam ne dafa tàmm affaire gelantu jege ki nga xam ne moom mooy Galaay daal dina ko xoolal soow sàngam maanaam xale bu jigéen sàngam bi ne ci koñ bi di jaay maanaa sama gel la de bi mu waxee loolu booy tàmbali di ko critiquer mu génne téléphone am wan ko ki nga xam ne moom mooy Galaay ni ko xoolal xale bi photo yi ma àndal moom dañoo demoon sorti nangam bi mu daal di scroller pousse photo bi xool gis mu ne ko jàllal mu jàll continuer di xool mu mujj ko abal téléphone am Galaay daanaka yenn photo yi ak yenn image yi tàmmul ko woon di gis ndax ñoom sax daawuñu yor téléphone wante bi mu scroller di xool rek la tàmbali romb photo yoo xam ne yu doy waar la ci xale bu jigéen boobu di bëggante ak waa jooju ak moromam boobu mu gis photo yoo xam ne daanaka yaramu neen lañ ci def di ànd di foo ak di dugg ci yu baree bari ba àgg ci muy gis ay photo yoo xam ne photo niiwu xale bu jigéen bi la rek fit wa dem nag mu tiit boole ko ñaq tooy xet yaram ba tàng jir xale bu góor ba gaaw jëlaat téléphone bi noonu nag Galaay xel mi yépp nekk ci image yi nga xam ne moom la gis ndeysaan ca yàlla mu nekkoon lu doy waar lool fii la ñemale épisode 3 bi ñu jox leen dég-dég épisode 4 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Sous le baobab, tout se raconte. Les étoiles brillent, mais le vent affronte. Des promesses perdues dans les ombres. Les tambours résonnent.